xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jubal jubbanti bi nga xam ne nag gouvernement bu Sénégal daal dina koy woote loole nag Khalifa Ababacar Sall njiital taxawu Sénégal gisul mbir mu ni mel la ko waral nag du leen dul jafe-jafe yi nga xam ne nag kii di Barthélémy Dias mu ngi koy daal di dund ci réew mi di réewum Sénégal rawatina la nga xam ne nag ni ki démb daal dina koy dal mu di ba muy dem di seeti li nga xam ne nag moom moo di travaux yi mu tàmbali woon ca mairie bu Ndakaaru waaye itam ñu daal di dakkal mbir mu ni mel daal dina ko wax ko ne daal di ñibbi ci këram ndax amatul benn ndogal ci li nga xam ne nag moom moo di mairie bu Dakar loole nag Khalifa Ababacar Sall jàpp ne nekkul yoon benn yoon moo tax nag mu jàpp ne jubal jubbanti bi nga xam ne nag ñi nga xam ne ñoo fi nekk jamono ji woote nañu ko gisu ko benn yoon la ko waral nag jafe-jafe yi nga xam ne Bart mi ngi koy daal di dund ginnaaw bi nga xamee ne nag nangu nañu mairie bi ci loxoom loole nag waral ki nga xam ne nag moom moo di njiital taxawu Sénégal di Khalifa Ababacar Sall nekk itam politicien boo xam ne nag bu ñu ràññee la lool ci réew mi di réewum Sénégal waaye itam jaaroon ak bërëb ki nga xam ne nag moom moo di Macky Sall loolee waral nag mu jàpp ne la nga xam ne nag moo fi nekkoon ba tey jugu fi mu di doxalinu ki nga xam ne nag moom moo di ñi fi nekk jamono ji di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye sorewut ak benn yoon doxalin wi nga xam ne nag jamono ji jamono jooju nga xam ne nag ka fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall doxalee na ko sorewul benn yoon ñi nga xam ne nag ñoo fi nekk tey jile waral nag loolee muy xam leen nag kenn waru koo seetaan dañoo war a daal di jóg xeex mbir mu ni mel mu daal di bañ a dem ca kaw kon nag moom Khalifa Ababacar Sall gouvernement bu yes bi li nga xam ne woote nañu ko muy jubal jubbanti waaye itam doxal li nga xam ne nag moom moo di justice waaye itam def li nga xam ne nag justice daal dina koy woote moom gisul lu ni mel la mu jàpp nag li mu gis jamono ji ci réew mi di réewum Sénégal jaay dool la waaye itam lépp ay action politique la loole nag la daal di jàpp moom Khalifa Ababacar Sall yi la kàddu nag mu ngi ko yëkkati ginnaaw bi nga xamee ne nag Barthélémy Dias mi ngi dund ay jafe-jafe ci réew mi di réewum Sénégal waaye itam ka ko teg du leen lu dul gouvernement ba nga xam ne nag moo fi jógee di gouvernement Macky Sall ndax ñoo ko daan def ko li nga xam ne nag moom moo di condamnation définitive gouvernement bi ba mu ñëwee nag daal di fésal wala sax continuer la nga xam ne nag justice ba fi nekkoon daal dina koy dëggal.